bés bi moo neex rek moo tax ñu am ay département maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndaxte woote ñu wuyu si la yombul tey woote nañ wuyu si ngeen ñu si jàmm maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax maa ngi jiital ci nuyu bi son excellence le président de la république Macky Sall ma bëgg ngeen tàccul ma le président Macky Sall maa ngi nuyu le président de l'Assemblée nationale monsieur Moustapha Niasse di nuyu le président du conseil départemental monsieur Malo Sow maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi toog ak ñun tey du ma lim ndaxte bu ñu limee juum wante ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax suñu mbégte tey nag lu ñu fi dajale ñaari mbir la bu njëkk bi mooy yéen jigéen ñi yéen ndaw ñi yéen a wane woon seen bëgg-bëgg ñu ànd dimanche ci guddi ñu doxantu ba mairie ba jël place ba toog ca donc loolu mooy bu njëkk bi bu ci topp mooy dañu yàgg am yërmande ci suñuy jigéen ci suñuy xale yu góor ndaxte xam ne jamono bi ni mu demee ñu am macha allah mbooloo bu takk ñu am mbébét jàppale leen ci seen dundin ñu waxoon suñu réunion bu ñu mujjee woon am ne dañu fas yéene financer suñu ay jigéen loolu mooy deuxième volet bi tey meeting bi neex na xumb bi neex na animation bi macha allah wante lu gën a am solo mooy ñun politique de développement ci la ñu nekk ba ñuy ñëw dafa am ku ñu àndaaleel mu jógee Kaolack nekk ci chambre de commerce et d'industrie mu ngi tudd Adama Diène nekk fii ak man ci sama wet comité yi nga xam ne ñu ngi nekk ci ñun di liggéey dañu bëgg jàppale leen ngeen liggéey su ngeen gisee Moustapha baax na su ngeen gisul Moustapha baax na Adama dama lay jox kàddu 3 minutes 5 minutes nga expliquer suñu jigéen ñi nan leen fas yéene jàppale leen su ko defee ma jëlaat kàddu gi ñu àggali ndaxte politique neex na xumbaay neex na wante suñu yéene ci yéen mooy ngeen fexe nu ngeen ñuy fexe ba seen dundin changé ngeen gis yokkute ci seen dundin loolu mooy ëpp solo donc Adama kàddu gaa ngi noonu balaa ñuy yegg foofu leen fas yéene jigéen yëpp ak kuréel yëpp ñu uutal leen li nga xam ne nii moom la ñu naan formalisation maanaam kayit moom nee na loolu yëpp dina ko fay suñ jógee si loolu muy jigéen yi muy xale yi ku si nekk si ñoom dinañ la uutal formation. Vos applaudissements tàccu leen mooy la jeunesse. looloo tax ma am sañ-sañ ak fit taxaw fii nii fas yéene ko jàppale man mosuma politique mosuma sol yére bu am sax nit te tey boo leen ma xoolee non na jàpp ne histoire tey jii am na may na ko loo xam ne mosu nit mosu ko am si man. mais encore tàccu waat nañ bu baax a baax a baax a baax. xaaruñu ba dem si mairie bi dañu bëgg bu neexee yàlla suba rek ñu commencé liggéey bu neexee yàlla groupement yëpp ñu am kayit comme ni ngeen amee carte d'identité liggéey boo koy def da ngay formaliser wu ñu accompagner leen si ay liggéey yi nga xam ne nii dañ leen koy jàngal ngeen mën di ko def di si suturloowu ku la woo si loolu nag desalu la dara maire yi bëri peut-être moom laa mujjee xam maire yi bëri dem naa fa toog naa waxtaan ak ñoom mais politique de développement bii mu am mosuma ko fee gis mosuma koo dégg ma leen di wax yéen doomu Nioro sama diggante ak moom lépp lu ma si wax wala lépp lu ma si fas yéene def defuma ko yéen am leen fu la wu bàyyi ma waaye yéen bu leen ko rusloo suñ leen di accompagner si liggéey na ngeen nangoo liggéey
parce que gis nga liggéey boo fi nekkee moom boo ko gisul sax mën a def bu ko neexoon nag mun na kër bu nekk comité bu nekk sànni fa dara mais da ngeen koy lekk bu jeex mais dafa ne ngeen ñëw ànd liggéey te il est jeune avenir jeune ko moom ngeen fas yéene ànd ak moom man sur le plan technique accompagnement suivi incha allah dinaa si ànd ak moom ànd seeg yéen si gàttal daal loolu laa bëggoon. Merci beaucoup. da am mbégte toog di kontaan aussi nekk si ak yéen. message très fort tàccuwaat leen ko bu baax a baax ñu delloowaat kàddu gi le leader incontournable monsieur Moustapha Bitèye. monsieur bi xam ne yaa ngi fi mën nga jàpp ne am nga liggéey bu bees ndaxte à partir de demain ñëpp képp ku nga xam ne yaa ngi diriger comité invité nañu la sa kër ga fële ñu lekk ceebu yàpp bu neex su ko defee ñu mën a waxtaan xool nan la ñuy formaliser jigéen ñi ñu tàmbalee liggéey bi. am na solo ndaxte bu yàgg ba dañ dem wax naan politiciens yi dañuy ñëw rek di dige di dam ñun nag digoon neen lañu tey incha allah firndeel leen suñu wax ba bu subaa chefu comité yi ñu tase kër ga ñu xool nan la ñuy def peut-être tey mën nañ def remise symbolique bi léegi ci kanam ñu tànn 5 wala 6 comités ñu jox leen kenn ku nekk peut-être bon on verra 100 000 200 000 300 000 on verra mais l'essentiel mooy seen xaalis la man maa leen ko may waxoon naa leen ne leblewuma bu baax a baax a baax a baax. waxoon naa leen ne leblewuma waxoon naa leen ne joxuma leen pour xaalis dara dama leen jox juste yaakaar ne wax dëgg yàlla di ngeen gis yokkute ci seen dundin politicien nag loolu moo war a nekk taxawaayam tey si bëccëg bi dem nañ ca marché ba séddale neen waa marché bi ñoom Awa Diouf soxna Awa Diouf di leen ko def jox nañ leen xaalis bi ba pare 7 millions francs CFA ñu si jàppale ko suñu yaay yeeg suñu bàjjen yi nga xam ne ñu ngi ci marché ba ñu góorgóorlu maa leen ko digoon def naa ko te ba ñu tàmbalee politique ba léegi lépp lu ñu def ci action ci social la muy joxe ceeb muy xarum tabaski muy soble muy pomme de terre ñu ànd ak ñun sax lekk nañ ci soble see pomme de terre bi waaw. nee na parce que moom it du politicien rek opérateur économique la nee na naa wax ñaata la ma jaay ci xar ci tabaski bi su ma juumulee yaakaar naa ne 11 millions 700 000 laa jënd xar tabaski bi moom. 11 millions 700 000. 11 millions 700 000. te du ñu tàyyi di leen dimbale du ñu tàyyi di leen jàppale du ñu tàyyi di nekk ci seen wet am na nag ñu ne ñun lu ñu bëgg loolu lañ bëgg maanaam mairie bi yéen waa Nioro yéen ay tànn am na benn club boo xam ne ay màgget yu xoole daas lañu am na club boo xam ne bu ñuy dox sax dañuy xaw a watatu am na si ñoo xam ne retraité neen yàgg na ma ne est-ce que di ngeen nangu seen mairie bi jox ko ki nga xam ne am na loo xam ne nag dafa xaw a doy waar man daf maa xaw a jaaxal ndaxte ki nga xam ne moo nekk maire ba doyal juróom-ñaari at nee na coalition mu ngi tudd ñu ànd liggéey Nioro yow juróom-ñaari at liggéeyoo mu ngi ñu joxaat la waaw waaw loolu nu mu tudd. yabaate yabaate. ah. yabaate. ak ñi nga xam ne ci baaxu président Macky Sall 2014 ba léegi du juróom-ñetti at ñu ngi leen dénk alal ju toll ne kenn xamul sax nu mu toll. ñu bàyyi ba 2022 21 dina dañoo soxla seen mairie bi soxla wu mairie bi de seen poste yi la ñu soxla
mooy seen waay waaw xam naa loolu te fii nii ñu toog yombul de am na ñu ko fi jéemoon yàggul dara waaye gars yi sottiwul de place bii feesal ko yombul place bii du caaxaan am na ñu fi ñëwoon dañ leen mujj a faar ndaxte mbooloo bi wax dëgg yàlla dama cee am gàcce am na ñoo xam ne nag xam leen seen bopp fii moom duñ fi mën a ñëw seen biir kër yi rek la ñuy woote waaw mbooloo bi nag ñun ñoo ko yor ndam li ñoo ko yor le 23